ناجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جاولي سرين بابا نانا ناجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جاولي أيسمني الله عند جاولي إبليس إسناديت بيا ولي أيسمني الله عند جاولي إبليس إسناديت بيا ولي. waaw ñu ngi nuyu di leen siyaar bu baax soxna si di leen dalal ci barab bi Daaray Kamil di am mbégte lool seen teewaay. ñu bàyyi la rek nga présenté yow wax ñu yow yaay kan. waaw man la Ousseynou Guitara nekk fii ci bibliothèque Cheikhoul Khadim di liggéey bi nekk coordonnateur bi di taxawu ci ginnaaw seen Moustapha Guitara bi nga xam mooy responsable bi. chaque année liggéey bi fii ci Daaray Kamil yéen a koy taxawee naka ngeen di taxawee liggéey boobu. waaw Daaray Kamil moom liggéey bi moom chaque année ñu ngi koy taxawee ci taxawee boo xamante ni ànd ak organisation boo xamante ni ci ànd ak ay kuréel yoo xam ne ci dëkk bi wala ñu ngi jóge ci ñi ngi màggal ci ay li jëm ci wàllum culture maanaam waxtaane sëñ Tuubaa ay plateau wala ay jàng ay xasida yoo xam ne ñu koy def ci sëñ bi wala di def ay kuréelu xasida yu bëree bëri yi leen invité ñu ñëw ci barab bi def ay jàng am na ci barab boo xam ne pour loolu lépp lu jëm ci wàllum waxtaan yeeg conférence bi foofu lañu koy defee bu dee ci biir nag am na barab yoo xam ne ñu koy ziyaare muy barabu Cheikh Abdou Lahad bi nga xam moo fi nekk ak jëmmi Daaray Kamil am ñoo xam ne ñoo di visité Kamil yi ak xasida yi ak téere xam-xam yi fu la nit di jógee nag di ñëw di gëstu loolu ndax nit ñi am ñoo xam ne ba dañ koy dégg te mosuñ ko gis am na ñoo xam ne dañuy ñëw di siyaar tamit bagage Sëriñ Tuubaa yi am na ci ay bagage yoo xam ne bagage Cheikhoul Khadim la ñu ci biir Daaray Kamil nit ñi nag fu ñuy jógee di siyaare si bagage yooyu. Cheikh Abdou Lahad mu nekk ki nga xam ne nee nañ turam ku ko mën mu dëggu lool sa yaram araamal na safara kan mooy Baye Laat. Baye Laat mooy ki nga xamante ne jàmbaar la di doomi Cheikhoul Khadim di taalibe Cheikhoul Khadim di jàmbaari yoon wi di koo xamante ni lépp lu ñu gis yoon wi ci lu bari lu nga xamante ni ci ay culture la wala ay melokaan la moo ko fi jëmmal indi Touba ci dimension boo xamante dimension bu am solo la jox yoonu murit jëmm ak kàddu nga xamante tey ku gis ab murit rek mu xam ne lii benn modèle la boo xamante ni modèle boo xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko créé mooy solin wi passeefu gi taalibe gi ba pare di mënal seen bopp di xamal seen bopp ci yu bare tey gis nga Touba ni war ma ji respect bi ñu ko jox ci cër lu bare bari liggéey na ci lu bare bari tey gis nga Touba lu ñu fi def lenn loo xamante ni dafa araam doo xam sariya da ko araamal loolu Cheikh Abdou Lahad moo ci liggéey Cheikhoul Khadim liggéey bu rëy gis nga Touba investissement yi ñu fi def jëm ci wàllum hôpital yeeg jëm ci wàllum forage yeeg jëm ci wàllum université bi nga xamante ni si mu taxaw moom lay àggaleeg lu jëm ci Daaray Kamil gi ak lu bare bari loo xam tey bu ñu koy wax Cheikh Abdou Lahad da ko fee jëmbal di ko xamante ni borom xam-xam la woon ku jekk woon alxuraan la ci mokkal ak ci dégg di amoon fit di ku amoon dogu di koo xamante ni lépp loo xamante ni ay caaxaan la kenn xamoo ko ci moom di ko xam ku dégg kàddoon rek da nga taxaw diglu ko ndax fulla ak fayda ak li muy wax lu am njëriñ Cheikh Abdou Lahad ci tënk daal mooy kooku ndax bu ñu nekkoon di waxtaan ci moom mën nañoo waxtaan ba suba duñu jeexal. ñu lay jaajëfal sang bi dal naan lan ngay tàggoo rek. di leen sant di leen gërëm leen ñaanal yàlla màggal gi lépp lu ñu ci def suñu borom yokkuñu ay xéewal fekk ñu ay fekk kawar ay déwén di leen lépp loo xamante ni ñëw na fi ci ay soxla ak aajo yàlla faj ko ba déwénee wala déwén lépp nekk jàmm ak salaam ma ñuy wéer ak tal ba màggal si waat incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah ناجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جاولي سرين بابا نانا ناجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جاولي أيسمني الله عند جاولي إبليس إسناديت بيا ولي أيسمني الله عند جاولي إبليس إسناديت بيا ولي